mën laa jañ ci def ko te dara du la gàllankoor boo bëttee yooyu yëpp nag yooyu yëpp bokk na ci jihaadu nafsi jihaaranteeg sa bakkan ndax bakkan mooy noon bi gën a rëy ci noonu nit ki mooy it yàlla ji ñuy jaamu ji yàlla gën a bañ ne yàlla ji yàlla gën a bañ ñu jaamu ko ci kaw suuf mooy bakkan man ñëpp lu nit def ngir lu naqari bakkanam tuyaabaam moo gën a bari moo gën a rëy lii taxit jaamu yàlla di neex ci nit ki ba mu gën koo sawar mooy tafakkur mooy xalaat mooy xamal nit yàlla mooy jegeel nit yàlla xalaat boo ko tàmmee day mujj maanaa yi day ball ci sa xol ba foo toll mën a tàmbali di wax ci maanaa yi ak mawdu bu mu mën a doon sujet bu mu mën a doon ba mu neex la rek nga bàyyi te du jeex ndax feeg yaa ngi xalaat mu di ubbi ko xalaat da ngay ni ma ko waxee woon ci fa ngay tàmbalee waaye xalaat bi day dem ba xam yàlla xam koo xam ne ni ma koy faral di waxee rek sa ñaari rakka wala sa benn jëf moo gën junniy jëfi keneen loolu moo tax ni nga xamee ne li ñu tuddee aarifoona billaahi ak siddiqoona yi ñii tuddee ñooñu aarifoona billaahi yoon wi ñu jaar rek mooy tafakkur xalaat sa xel sa xol siddiqoona yi yoon wi ñu jaar mooy jëf sellal ko boo boolee ñaar yooyu nag da ngay bokk ci ñaar yooyu yëpp ñaar yooyu ñaari catégorie jaamu yàlla la ñu yoo xam ne ni ma ko waxoon léegi rek seen ñaari rakka moo gën li jullit ñi mës a jaamu ba suñu borom tabaxee aadama ba bi muy lalli suuf si buñ ci génnee jëfi malaayika yi ak jëfi yonent yi ak saaba yi kon loolu jar na lu nekk te li la koy may dañ lay wan ne la xam nga yoon wi sëriñ bi ñi sësoon ci moom njëkkoon a jaar ci ñoom ci yoon woowu la leen jaarale woon ndax ni ma waxee ne cheikhul muraqi dëgg du docteur bu am benn piqûre rek xam ne jàngoro joo am boo ñëwee benn piqûre bi la am kon bu fekkee ne piqûre boobu mënu la faj sa jàngoro doo wér wala keneen ne lay wéral waaye du moom ñii daf leen di tërbiyaa ca daara ja ñii mu am lu mu leen sant ñu def ko mu def ci seen faju aajo ñii mu wax ak ñoom lu tax ñu daal di xam yàlla ñii mu déy leen yàlla woo xam ne dañ koy jàpp ba àgg ndax a cheikhul murabbi mu mel ne docteur bi mat nga xam ne boo agsee rek bu la seetee xam jan jàngoro la amee jàngoro buñ ko dee waxuñu jàngoro yaram jàngoro xol lañu wax bokk na ci jàngoro xol yi tàyyeel bëgg àdduna kañaan bari ñooy bañanteel naqari deret bëgg njëriñ ba mu ëpp rëy loolu yëpp ci jàngoro yi la cheikhul murabbi dëgg muraqi bu la gisee rek dana xam ban jàngoro moo la gàllankoor ci jàngoro yooyu ko defee xam na la lay faj bu dee da nga rëy mu di la yalwaan loo bu dee da ngaa fuqale mu di la woor loo bu dee da ngaa sàggan mu sant la jaamu yàlla sàngam bu dee itam sa xol dafay aju ci àdduna lool ba doo xalaat yàlla wala bu julli ñëwee nga tàyyeel jox la tur yàlla mu koy dindi bu dee da ngaa tàyyeel it mu dina liggéeyloo ba jàngoro yi jeex jàngoro ju nekk day dal di xam bii nit ki ñëwee rek mu xam nan la jàngoro xol demee xam li koy dindi itam li nga xam ne moo di ab taalibe ak li di diine boole leen lu jafe la tànne fi njëkk yi dañ leen a boole woon moo tax ñu raw tax ak taalibe ci biir cadre l'islam la nekk ndax moom l'islam mën nañ cee nekk te bañ a amuk taalibe doo àgg taalibe nekk fa ñu àgg doo fa àgg ndax li ngay def mooy li ñu la sant rek moom day def li ñu ko sant ba noppi nag àgg ci daraja inna Allaha ashtara min anfusihim mooy jaay léppam yàlla jënde ko yàlla kooku nag ki ci def mënu koo jot mukk